nga jóge fa di teg ay porno pour lan pour ñu copier live bi mais daaw bi ñun ñaata at ñoo ngi daawa TikTok amul daaw bi li koy indi ba Sénégal jamono boobu téléphone amul dara amul daaw bi tasaaru ci àddina bi te incha allah dafay gën a leer. wallahi non lii mbir bi day gën a leer de. Ismaïla lii moom day war a di mbiri leer na ba doon bu fekkee yow sa photo ki nga naan ab yonente la sa photo bu yonente yow sa photo yonente nga teg ci prono nga xam ne comme sa yonente boobu du dara bu doon dëgg-dëgg yonente doo ko def comme yow mooy seen tontu quoi amuñu preuve léegi yow indi ci keneen ñu xool ba xam zéro preuve chaque jour rek mooy dañuy indi ay affaires yoo xam ne si ni tey subhanallah tey nga dugal ñu réeree garaaw na nga dugal dajji pour soxna yi quoi dajji dugal naa ko waaw est-ce que doo ko coupé balaa ñu koy kii sinon buñ ko signalé sa compte bi mën nga ko perte de kii nu mu fi dugalee porno yi nii non mënuñu ko signaler instant bi non garaaw yaakaar duñ ko lii non buñ ko affiché woon ci grand écran bi lañ koy kii man keroog def nañ ko mais kii ma bañ sa compte bi gars yi baal leen ñu rek ngeen tapoté bu dul loolu live bi mën na sote ak image yi kii wane ni jàpp leen si ngir yàlla rek ngeen tapoté bu baax. di ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi.